taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar di jàllale kàddu yi sant yoo xam ne ñun donge yi nga xam ne ñoo jaaroon ci daara ji ba bàyyi koo fi ñoo ko bëgg a sant sëñ Cheikh Anta Gaawaan di ko seeraloo mbooloo mi da xam ne ñun bu ñuy jàngal alxuraan dañu doon jàngal rek te yàlla tax laaju ñu woon ab dërëm di sont ci ñoom guddeeg bëccëg ñu nekkoon mbooloo mu takk moo xam ne ñoo fi jiitu woon mbooloo mi fi ne yàlla dogal tey jii ñun ñi ñëpp ñu jël ci daara ji nekk ci yeneen yitte ñun ñooñi ñoo koy sant bu baax a baax di ko ñaanal suñu borom defal ko fan wu gudd ànd ak wér di xam le ni ñun mënuñu koo fay moo tax ñu ngi jéem suñ kem kàttan waaye cant mënut a weesu sant te itam li baatu cant daa kawe lool te fa la cant mën a yem it moo tax ñu ngi lay sant bu baax a baax di jàllale itam di soññee ci waajuru donga yi nga xam ne ñoo fi nekk te seeni doom nekk fi ak ñi nga xam ne sax seeni doom nekkoon na fi waaye jóge nañ fi te bëgg nañ lu baax liggéey bi nga xam ne waajuru donga yi song nañ ko muy bëgg a jël daara ji yóbbu ko ca kanam képp koo xam ne am nga fi doom ci turu soxna Muslim Ñang mi nga xam ne moo ko jiite ñoo ngi woo mboolem waajuru donga yi képp koo xam ni sa doom mi ngi ci daara ji wala sax mu nekkoon na fi te jóge fi nga fexe ba xam daayira bi fi mu toll di ci dégganteeg soxna Muslim Ñang te itam lépp luñ ciy laaj nga fexe ba di ko joxe ngir xam ni boo ko joxewut foofu yi di nga ko joxe feneen ndax liñ ciy laaj bëriwut mu mel ni at mu jot liñ ciy laaj mooy 8000 yi 5000 bi mooy tegu daayira bi 3000 yi mooy li nga xam ni moo jëm ci saabu yi ak li jëm ci daara ji ngir am na dongo yoo xam ni sori nañu bu ñu wéradee sëñ Cheikh Anta moo leen di fajal boppam la leen sëñ Cheikh Anta di fajalee boppam nag loolee waajuru dongo yi ñenn ci waajuru dongo yi ñi ngi soññi ni nañ ci jàpp bu baax ndax mel na ni xaw naa am ak sooxe képp koo xam daal sa am nga fi doom boo jógee fii da nga dem dégganteeg Muslim Ñang mu jox ko sa numéro bu ko defee bu daayira amee mu la koy yëgal ngay ñëw tey fexe di sàmmanteeg teg yi te góorgóorlu ci te xam ni moom laajul kenn dara moom li muy def yàllaa tax mu koy def waaye ñoom seen jëm bopp ñoo dem ba xam ni daara ji jaaruwut ñu bàyyi koog moom ñu bëgg koo jàppale waaye moom waxul kenn dara kon ñu xamee ko noonu waajuru dongo yi ñenn ci biir waajur yi ñooy soññee loolu waaye moom soññewu ko waaw ñu xamee ko noonu bu baax bu loolu weesoo itam ñu ngi sant bu baax sëñ Sidi Mbàkke mi nga xam ni moo doon taxawu liggéey bi moom mi nga xam ne moo jiite sëñ Cheikh Assane Mbaye mais topp ci bu dee jigéen ñi soxna Marème Touré soxna Boussa Gueye ñooñu ñëpp ñu ngi leen sant bu baax di leen ñaanal fan bu gudd ànd ak wér te liggéey bi ñu yàgg koo teewee te yàgg di ko mina seytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi lasi qad fataha abwaaba diin li nabi fan fataha saaka lasi asamani llahu al ahad xanil huda bi qul huwa allahu ahad barkib seexul xadim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh ñi ngi nuyu mboolem ku fi teew waaye di tàmbalee ci sëriñ Cheikh Anta Gueye mi nga xam ni ginnaaw yàlla moom la suñ borom jaarale lii ci loxoom muy ndaje bi li may wax nag du gudd waaye dana mat a bàyyi xel muy ñun way juri donga yi jàngale lu metti la lu jafe la ndax li ëpp ci ñi koy def dañoo dagg seen ay yitte ñoom ñépp jël ay jàngalekat di leen fay weer wu dee loolu nag bu amee kiy jàngalu di def saa yu gone mokkalee alxuraan ñu ni tari na bu déwénee yéene ci ko doon jàngal àggagut ñu jël ko rek yóbbu ko ci école tubaab ba loolu lu diis la ci ab jàngalekat lu mat a bàyyi xel la doon ko bàyyee sëriñ daara bi ba mu noppi ci moom
wala li ëpp ci yéeneem mu def ko ci xale bi mu door koo bàyyi mu dem, ndax li ñuy dabu ji moom di sëriñ Abo Gueye wax léegi rek addina dong ngu lañ ciy dabu, waaye kenn du woo ab maître ni ko kaay julleel ma wala nga ni ko kaay tuddal ma, déedéet. ñi yàlla dogal nag nga xam ni seen alxuraan yàlla dogal na mënuñoo mokkal alxuraan, ñooñu génn dem ci daari tubaab ji mën naa am. xam naa ni sax ku mel ni sëñ Ousmane Dieng dana ma sànniw xeer, ndax loolu dal na ci sama diggante ak moom, mi ngi nii toog ci sama kanam, waaye maa ngi koy jégglu bu baax a baax a baax. waaw ko na ci it liy tax ab sëriñ daara di gën a sawar ci donga bi muy jàngal ay way juróom, di ko gëstu, di xam ci li muy nekk lu mu doon. waaye si saxante wax na fii daaw jéeg lu daw yaram, indi fi nit mu jàngal ko alxuraan ba mu tari ko mu sa gis bàyyam, loolu moom doy na waar lool bàgg ca. te am na fii ci daaraam ji sosalu ma ko, moom moo toog fii nattali ko ba tey jii sama xel du ci génn. waaye góor jur doom sa soxna jël ko yóbbu ko daara mu jàng ba mokkal alxuraan ba bis bi muy tari bàyyam teewut ci jataay bi, loolu moom jom fekkiwu ngor fekkiwu ko itam, lu mat a bàyyi xel la. nañu gën a góorgóorluwaat bu baax a baax ci jàppale sëriñ daara yi ci ñi ñu leen jox. koo xam ni néewu la lii mënta ñàkk tey nga di joxe ko, te moom mi ngi dagg yitteem yépp di ci def lim man ak li mënut lépp, dagg yitteem yépp nga xam ni fi mu war a dem fenn la ci dul dem ngir am ndam ci xale bi nga xam ne moom lay jàngal. lii ci ginnaaw muy mbind mi juróom benn xale yii doon tari ay tappalee ki programme propagande ba ngi mayewu ko, da ngay taxaw loq rek xaj sa bopp lu bari moo koy maye. loolu nag ñi nga xam ni ñooy way juri donga yi ñoo leen ci mën a dimbali, li ñu leen ciy dimbale it mooy fexe ba xale bi moom bañ a manqué dara. sëñ daara bi li nga mën lépp ci sa wërsëg nga di ko ci dimbale, ndax mi ngi lay defal loo xam ne yow mënaloo ko sa bopp, te boo ko mënal it amoo jotug def ko ndax àddina mayu la ko. waaye xale boo xam ne maanaam li tax nga yóbbu ko ci daara ji mooy noppalu rek, dégager say responsabilité, nga mu doon lu tuuti nga takk ko yët ko sëñ daara nga xam ne day xool kim ëpp yaakaar ci koñ bi nga xam ne ku labir la, mu ne ko kii kat dee ma ko dimbalil. kenn mu booleeg soxnaam ba mujj koñ ba maanaam ñooy dajaloo di wut ay ndeyi daara. fan yi rek gis naa waa Touba ca kanam di séddale ay bool, kër gu ne war lu ci benn. loolu laataa ko Touba ca kanam di xalaat, kër yépp kenn ku ne waral nga ko ngar dajoo ca bu yàgg. bu Touba ca kanam ñëwee nag man boo ko neexee mën na ko feddali, waaye waruñu woon a xaar ba mu ñëw ñu door di ko def. li ci dolli ko it xale yi dénkaane rek, daanaka li ma waxoon léegi rek, koo xam ni mi ngi toll ci juróom-ñaari at nga jël yóbbu mu fer ijji nga ne fi ne day maanaam njàng mi moom boo ci xamee loo jullee li ci des amut solo, jëlal yóbbu ca daaray tubaab ja. te buñ xoolal li nga xam ne ñoo am ay lijaasa fii ci Sénégal daq jàng ñi nga xam ne ñooy jiite réew mi fuuf te mënuñoo xëy maanaam lijjanti ak matt mënuñoo xëy lijjanti ko du jeex. te am na loo xam ne ku ci dugal sa doom lor nga ko, te bala nga koy xam rek da ngay dem ba ca kanam ci ngay xam ne maanaam kii lor nga ko. da ngay gis léeg-léeg xale boo xam da lay wér ni kii mënoon naa nekk cadre ci lépp, mu jàng tuuti ñu dagg njàng ma jël ko yóbbu ci daare tubaab bi, lu fa xamee dara. ñaari at la fay def, ñett, xelam nekk ci wutib dërëm acca mu daal di koy dagg dem topp àddina di dem rek, te du tax mu am ko mukk. loolu nag
loolu nag lu mat a bàyyi xel la